maam démb danga maa waxoon danga ma nettali benn nettali mooy président ba ak ministre yi. waaw waaw Moodu maa la ko waxoon de ñëwal toog fii sama sëb bi ma nettali la président ba ak ñetti ministre am ya. dafa amoon benn président de la république mu woo benn bis ñetti ministre ci ministre am yi woowaale nag premier ministre ñuy ñeent ci bureau mu toog ba mu yàgg mu joxoñ kenn ci ñoom ni ko 2 plus 2 égale 5 n'est-ce pas kooka toog ba yàgg ni ko bien sûr monsieur le président égale 5 mu ni ko c'est bon jàll ci ki ci des ni ko 2 plus 2 égale 5 n'est-ce pas monsieur mu ni ko oui si on a ajouté 1 monsieur le président mu ni ko c'est bon mu laaj troisième bi ni ko 2 plus 2 égale 5 n'est-ce pas monsieur le ministre mu ni ko non non monsieur le président ça c'est faux 2 plus 2 égale 4 ba ñu tontoo ba noppi mu ni leen baax na man ngeen a dem lépp nag premier ministre bi moom mi ngi toog mi ngi seetaan scène bi waaye moom waxu ko dara ñu jóg dem. ñu teg ci ay fan président bi génn benn arrêté remplacer ministre bi muy ministre bi nga xam ne moo répondre woon réponse bu jub bi moo waxoon 2 plus 2 égale 4 premier ministre bi nag am lu ko jaaxal ci décision président bi mu ni nag day dem ci président bi laaj ko lan moo taxoon mu woolu leen ministre yooyu ak di leen laaj question yu bizarre yooyu. bi mu ñëwee président bi ni ko monsieur le ministre soo gisee laaj yi ma doon laaj sama gars yi dafa am lu ma bëggoon a tester ki ma njëkk a laaj ni ko 2 plus 2 égale 5 dani ma absolument c'est vrai loolu dëgg la 2 plus 2 égale 5 moom ci boppam xam na ni fenkat la man xam naa ni fenkat la te loolu ñun dañ koo soxla état bi dañuy soxla yenn genre nit yoo xam ni ñoom ay grande gueule lañ dañuy rëy làmmiñ dañuy nekk ci télé yi ak ci rajo yi ak ci campagne yi di waxal état bi di ko défendre ci plateau télé yi ci rajo yi mais nag seen intérêt rek la ñuy topp dañuy bañ ku leen dàq moo tax wax rek la ñuy def mais ñooñu dañuy arranger état bi ndax ñooñ du ñooy wax yenn secret yi yenn dili ju ñoo koy yàq ñoom tamit dañuy arranger moo tax kooku ma bàyyi ko fi. mais deuxième bi tamit kooku dama ko fi bàyyi ndax mooy genre bi nga xam ni mu ngi bokk ci catégorie bi nga xam ni dañoo intelligent dañoo am xel parfois dañ lay jox ay idées dañuy am trouver ay solution mais ñoom tamit tant que lépp mi ngi stable pays bu amul benn problème ñoom dañuy ànd ak yow ci lépp looy def duñ feeñal secret duñ wax benn affaire dañ lay accompagner. su demee ba nga dugg kaaw tamit ba nga am benn problème ñoom mën nañ laa jox ay xalaat yu la ci génne moo tax genre boobu dañ leen fi bàyyi dafa arranger état bi. troisième bi nag ñooñu nag foo leen fekk mooy genre bi nga xam ni dañuy wax naan man damaa bëgg réew mi damay xeexal askan wi ambassadeur askan wi laa intérêt askan wi laay xeex ñooñu nag arrangé wul état bi ndax dil boo lal ñu lalli ko loo tëral ñu teggi ko nekk foofu naan man dëgg fu ma ko fekk dama koy wax di wax yenn secret yi ñooñu nag arrangé wul état bi moo tax ma wàcce ko dama koy changé dama fi teg keneen ministre bi daal ne ko ah monsieur le président d'accord naa ak yow sa xalaat bi rafet na ñu toog ba ci kanam président bi ni ko waaw monsieur le ministre yow bu ma la laajoon question bi 2 plus 2 égale 5 ça c'est vrai ou pas mu ni ko monsieur le président man nag mathématique moom ayuma ci même ba ma doon jàng sax dama doon daw cours comme yéen nag yéen ay experts yi yéen ay mathématiciens yi yow yaa ma gën a xam réponse boobu président bi ree ko ba sonn après mu xalaat ci xelam nag ni bii tamit dinañ ko soxla ndax genre bii mooy naafeq yi dañuy xam ne li nga nekk du dëgg mais dañ lay pousse ndax ragal la ak seen intérêt personnel loolu tamit état bi dina ko soxla